di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wii di leen ndokkeel itam ci weer wi nga xam ne moom lañ jëm muy weeru koor waaye di leen ndokkeel te bis bu tedd bii di bisub aljuma. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xutba boo xam ne xutba woon na ko ci jamono ji ñu toll muy ajjuma gi nga xam ne moo mujj ci weeru baraxlu muy weeru saabaan. hadis boobu nag doon hadis boo xam ne kenn ku ne war nga koy jàngal nit ñi rawatina bu ñu tollee fii ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee tënk ngëneeli weeru ramadaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xutba boobu ne yaa ayuha naas yéen nit ñi xad asalakum saarun asimun mubarak mu ne agsi na ci yéen tiim na leen weer woo xam ne weer wu màgg la waaye weer la woo xam ne itam weer wu suñu borom tabaraka wa taala barkel la. nee na saarun fiihi laylatun xayrun min alfi sahr nee na weer la woo xam ne guddee ngi ci koo xam ne moo gën junni weer. wax na itam ne weer la woo xam ne ja'alahu llaahu siyaama wa farida suñ borom moo ko def ci képp koo xam ne ab jullit nga te man ko woor weer wi doon loo xam ne faratal ci yow. wa xiyaamu laylihi bu guddi jotee ngay naafila ci weer wi nee na mu doon loo xam ne nii naafila la. mun a weer la boo xam ne saaru sabr weeru muñ la ndax jullit bi mboolem de ko suñu borom tabaraka wa taala araamal ci moom tere ko bu dul weeru koor day continuer ci weeru koor bàyyi loola. waaye nag li nga xam ne am na yoo xam ne daganoon la ci moom la suñu borom nag dolli ko ci weeru koor ne ko yooye na nga ko bàyyi. kon weer la woo xam ne weeru muñ la ndax li daganoon ci yow nga daa ko def ba tàmm ko nga xëy ñu aaye la ko nee na loolu weer la woo xam ne nii weeru muñ la képp koo xam ne muñoo nee na doo mën a woor weer wi. nee na te nee na muñ nag moom ak payam leen rek la muy àjjana kenn mënut a am lu baax te muñu. nee na weer la woo xam ne saadul mu asaat weeru dimbalante la ndax nit ñi gis nga leen am na ñoo xam ne bu weer koor jot nga gis ñu tabee lool nangoo joxe waaye loolu nee na jikko la ci weeru koor. nee na képp koo xam ne weeru koor dikk na na nga xam ne weeru jàppalante la weeru dimbalante itam. daal di wax ne itam képp koo xam ne nii fekk nga ko woor nga jox ko lu mu doge nee na suñu borom tabaaraka wa taala dana la jéggal say bàkkaar ba noppi goreel la ci sawara. nee na bi mu waxee loolu danoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mi yàlla yónni du caagéen kenn ku ne ci ñoon am nga loo mën a jox nit lu mu doge maam ngir jàpp ne joxe lu bari la ci jublu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yool bii ma wax day du caagéenu ku am rek la déedéet mu ne képp koo xam ne fekk nga ko woor nga jox ko ab tàndarma mu leer ne tàndar bi tey bi nga ko jox moom lay doge tey wala boog nga jox ko góoxum ndox galaas wala bisaab mu leer ne tey moom lay doge wala sax nga jox ko loo xam ne benn macc lay tollool ci meew mu leer ne moom lay doge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga am yool bu toll ni bii ngay wax. képp koo xam ne ni tey bëgg ngaa am yoolub koor bëgg ci am lu bari na ngay góorgóorlu di dimbale di ci joxe rawatina nag ñi néew doole koo xam ne yow leer na li nga ko jox xam nga ne moom du ko joxe da koy lekk. ndax léeg gis koo xam ne sax dana jox koo xam ne ni dana ko leer li mu koy jox moom da koy joxewaat ba tey baax na waaye nga fekk ku néew doole koo xam ne yow leer li nga ko jox leer na la moom da koy def ci biiram waaye du ko joxe. mu ne képp koo xam ne def nga ko yool ba nga xam ne moom la kooko yor moom la kooko am ci koor gi nee da nga am yool bu toll noonu boole kooko sab yool te ju wàññi te yoolu bu kooko dara. mu wax ne itam ne képp koo xam ne màndal nga ci nit koo xam ne dafa maroon nga jox ko mu naan ci bis bi moo xam galaas nga ko joxaan lu ma di doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom tabaaraka wa taala dana la nàndal ci sama déeg ba nga xam ne moom la tuddee kawsara. nee na déeg la boo xam ne ku ca xas naan bu ñuy dugg àjjana ci buntu ba lay ne ku ca xas naan ba noppi dootoo marati mu ne koo xam ne jox nga ko woor mu naan ci bis bi nee na suñu borom dana la màndal sama déeg ba nga xam ne mooy déegu kawsara déeg ba nga xam ne ko ca naan dootoo mandi nee na ba ngay dugg aljanna. kon bokk yi weer la woo xam ne nii ay ngëneelam bari na lool mu doon yoo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo ko wàcc ci ñun ngir yërmande ak bëgg itam ñu am li nga xam ne nii mooy ngëneeli weer wi. muy weer woo xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne
weeru koor bu dikkee suñu borom tabaaraka wa taala day ubbi bunti àjjana yi mu ne ŋàpp waaye mu ubbi bunti yërmande yi itam daay tëj bunti sawara ndax li Seex Xadim di wax naan nit ki juróom-ñaari cër yi mu am cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo buntu sawara cër boo sàmm ba doo ca mooy yàlla bunt ba mu jàkkaarloo day tëje soo sàmmee cër yëpp bunt yëpp tëje mu ne nag bunt la boo weer la boo xam ne nee na suñu borom tabaaraka wa taala da ci ubbi bunti àjjana tëj ci bunti sawara ndax mbooleem mooy yàlla yi nga xam ne moom ngay def ci cër yi weeru koor bu jotee suñu borom tabaaraka wa taala dalay tere yëpp bu ko defee nee na bunti sawara yëpp day tëj nee na weer la woo xam ne itam suñu borom tabaaraka wa taala day yeew saytaane moo tax saytaan day yàkkamti lool weer wi jàll ba mu mën a def liggéeyam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ciy teg na itam ne saa yu ñu wooree weer wi ba doog jot nee na képp koo xam ne ñi woor ni ñu toll képp koo xam ne woor nga boo dogee nee na jamono bi ngay dog suñ borom dana tibb ci ñoo xam ne ñu naroon dem sawara la suñ borom goreel leen ne leen àjjana laa leen di yóbbu goreel mooy koo xam ne nii naroon naa dem sawara nga xam ne sawara doo nga jell ci moom suñ borom tabaaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu weeru koor jotee bu ñu tollee ci dog nee na kenn ko dog ku ne suñu borom tabaaraka wa taala dana fekk lim bu toll noona yu naroon dem sawara mu goreel leen ci barke bi weer wi kon mbokk yi weer la woo xam ne nii weeru gan la gan nag ku ko yor da nga koy ganale ndax ku ñuy wax alxasanul basri yi wax na ne naaru ka day fukk fa ahsin ilayhi fa innaka in ahsanta ilayhi irtaxala bi amdik wa in asaxta ilayhi irtaxala bi summik alxasanul basri wax na ne bëccëg gi sa gan la kon da nga koy jàpp ne weeru koor wi gan gu dikk la nee na gan nag boo ko amee da nga koy taral rafetal sa digganteeg moom ndax day dem nee na soo rafetalee ngan gi nee na buy ndeb dana la sant te fu mu dem sab der dana fa rafet waaye nee na gan bu la ganesee nga ñaawal ngan nga buy ndeb dana la xas te fu mu dem itam sab der du fa rafet mu ne kon weer la woo xam ne bu ñëwee ñun ñëpp nañ ko gàttandu li Seex Xaadim radiyallaahu anhu wax di wax naan yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi mu ne yow mi nga xam ne yaay ngën gi gan ndax gan yi bari na waaye gan woo xam ne loo def suñu borom tabaaraka wa taala da koy ful mu ne yow mi nga xam ne yaay ngën gi gan yow mi nga xam ne ataa bil bisri yaa dikk andaali mbégte ndax yi ñu wax yépp ay mbégte la weer guddi gi ci ne ak weer la woo xam suñu borom da ci nangu ñaan ak weeru ndimbal ak li mu wax ne weeru koor boo ko dee naafila suñu borom da lay jéggal say bàkkaar ak yu baree bari kon nee na weer la woo xam ne ataabil bisri dafa ñëw indaali mbégte wal madad mooy loo xam ne boo defoon boo lebaloon nit ki koppum ndox bu la koy fay du la fay kopp du la fay ñaari kopp waaye neen day sotti rek nga xam ne da koy bëbbal day sotti rek mu ne weer la woo xam ne dafa ñëw ànd ak mbégte weer la woo xam it loo ci def ci aw yiw nee na bu la ko suñu borom di fay nee na da koy day sotti rek mu ne yow weer woowu nga xam ne yaay gan gi ahlan wa sahlan nee na jàll sil kër gi sa kër wa tarxiban yaatal naa la bi laa adat yaatal goo xam ne nag du ñaari fan du ñett fan du ñeenti fan day sax dakk kon lim ne ku yor gan ganale ko buy dem sant la waxal la lu rafet kon Sëñ Tuubaa nee na weer la woo xam ne mooy ngën gi weer kon képp koo xam ne suñu borom def na la nga fekke weer wi nee na nga ganale weer wi kon mbokk yi weer la boo xam ne képp koo xam ne ab julli nga mu fekk la fi war ngaa góorgóorlu ci moytandiku ci lépp loo xam ne nii luy war a tabbi sawara la ëllëg ndax suñu borom tabaaraka wa taala def na ko ci weer wi ku di wax ibnu subrama dafa wax ne ajibtu liman yaxtami min at-tayyibaati maxaafata daa kayfa laa yaxtami min al-maasi maxaafata naar mu ne yéem na ma lool koo xam ne yi suñu borom tabaaraka wa taala yu teey da nga koy mattandiku da nga koy wattandiku ngir moytandiku jàngoro ju sosu wala jàngoro ju dolliku dangay gis koo xam dañ naan ko dañ lay aaye suukar ndax baaxul ci yow ñii ñu naan dañ leen di aaye reer guddi ñii dañ leen di aaye xorom ñii lu wex ñii diw mu ne naka la nit di mën a moytandikoo yu dagan yi ngir moytandiku jàngoro te du moytandiku mooy yàlla ngir ragal sawara mu ne kon nit ki ni muy moytandikoo yu dagan yi ngir ragal jàngoro nu ko raw la war a moytandikoo mooy yàlla yi ngir ragal sawara bokk na ci nga xam ne itam dañ ko war a góorgóorlu ci weer wi muy di joxe weer la woo xam ne Seex Xaadim radiyallaahu anhu wax na ne bu weer yu mësaa dikk moo weeru gàmmu
day tabe moom naka jëkka dalaa tabe waaye nag weer wi bu dikkee moo ci raw bari na ñoo xam ne sax bu na masaat am soxla dañuy nekk ba weer wi dikk rek ñaari weer yi dikk nee na weer yi moom bu dikkee loo ko wax rek ci lu baax nee na bu cay def nee na du ca defe sagoom ku ñuy wax Saxli ibnu Abdullah al-Marwasi dafa doon koo xam ne ku tabe la nee na ñu di ko yedd naan ko yow daal li nga tabee yow xanaa loo yor da nga koy joxe nee na mu ne leen lu tax du ma tabe ndax àdduna kër la goo xam ne du sama kër dama fiy tuxu fu ma jëm ëllëg foofaay sama kër kon lu ma fi am dama koy yónnee foofa ndax gis ngeen kenn ku ne boo nee ci kër goo xam ne nii du sa kër da nga faa nekk soo demee ba am pàkk da ngay daal tàmbali loo for sànni ca pàkk ba loo for sànni fa soo demee ba kër ga noppi matériel bees boo yor doo ko andi ci kër gi nga ne ci kër ga nga jëm ca nga ko yóbbu ngir xam ne foofaay kër gi mu ne nag ginnaaw xam naa ne adduna moom saxuma fi àllaaxira laa jëm te foofaay kër gi nee na kon lu ma am dama koy daal di yebal ci kër gi nga xam ne nii mooy àllaaxira kon bokk yi weer la woo xam ne nii képp koo xam ne fekk na la fi na nga góorgóorlu woor ko ci sellal waaye woor ko itam ci raxas lépp loo xam ne ni ay mbeñeel la waaye itam di ci dimbale jaam ñi ndax weer la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awaluhu rahma njëlbeen gépp yërmande la wa awsatuhu maxfira digg bi njëggal la wa axiru xitqun min an naar nee na mujj gi gore la ci sawara kon weer wi lépp aw yiw la noo ñaan suñu borom tabaaraka wa taala weer wi ñu jëm yàlla na ñu may ñu dugg ko ci jàmm dugg ko itam ci ak wér te woor ko ci jàmm génn ko ci jàmm tam nangu ci suñu koor noo nga ñaan itam yàlla bu mu doon suñu mujj koor wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain